alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon mbokk ñu del siwaat incha allah ak suñu téere sarxu sunna lil imam albarbahari rahimahullah fas yéene jël suñu bindub ñaar fukkeel ñaari bind yi nga xam ni moomu joon ñoo ngi woon ci benn aslu bu mag muy aslu sami wa taa bokk ci usuli ahli sunna wal jamaa te mooy cosaanu déggal ak topp ñeel nguur bokk ci cosaani ahli sunna wal jamaa nga xam ni ki jiite jullit ñi su nekkee jullit dañ ko war a déggal ak topp ko ci li nga xam ni mooy lu baax kon alquran loolu lañu sant amuñu sañ-sañ génn ci nguur ki jiite jullit ñi lu may dafa bàyyi lislaamam tàbbi ci li nga xam ne moo di kéefar su boobaa rek lañuy am sañ-sañu génn ca moom ci kaw su fekkente ni man nañ ko suñ ko mënut kenn duñu sant ñu génn ndax su boobaa faw daala doon rek ak caaxaan ak loraange yoo xam ni dafay gën di yaatu di yokk te nag loraangeem dañ koy tere ci lislaam la darar wala diraar lépp lu koy indi rek su fekkente dafa nar a féete kaw su boobaa la war mooy daal di muñ maanaam su fekkoon loraange dafa am bañ jóg bëgg a jàmmaarloo te jàmmaarloo gi la ci juddoo di loraange ju ëpp jooja lay xel dëppook sharia moom mooy loola dañ koy bàyyi dañuy muñ loraange ju ndaw joojee ngir fege ko ju mag ji muy aslu boo xam ni alquran leeral na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw gën koo faram-fàcce ci ay ahadis yu baree bari ay hadis yu baree bari di dëggal waxi borom bi subhanahu wa taala wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim dañu wàcc ci yow téere bi nga xam ni day fàttalee di leeral ngir nga leeral nit ñi li ñu wàcc ci ñoom loolu wax dëgg yàlla képp koo xam ni yitte woon na masala bi xam li ci rot ci ay ahadis da nga xam ni kat masala bu borom bi subhanahu wa taala yittewoo waaye bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yittewoo la ndax leeral gi yëpp dafay delluwaat ci ndigal borom bi subhanahu wa taala ndax moo wax ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha nga xool ci ay ahadis yi nga xam ne rot na ci al buxaari wa muslim rahmatullahi alayhima dëppoo ci bari nañ lool ci anam yu wute ak yi nga xam ne xëy na kenn ku ne ci ñoom maanaam danga ko wéetoo ak yeneen ñi nga xam ne ñooy aimmatul xadis yi nettali li nga xam ne mooy xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ci seeni téere ñu kutubu sitta ak ñeneen ñi da ngay gis ne daal masal la boo xam ne wax dëgg yàlla boo xamee li ci ñëw ci ahadis yu wér da ngay xam ne kon borom bi subhanahu wa taala jox na ko yitte yonte bi alayhi salaatu wasalaam jox na ko yitte comme niñ ko waxee nga xam ni ay waxam lépp ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko waaye tamit boo gisee ni ko salafu saalih yittewoo ci seeni wax ak seeni jëf borom xam-xam yi topp seen ginnaaw yittewoo kon loolu lépp dafa lay daal di jox tolluwaayu masala bi tolluwaayu cosaan bi nga xam ni cosaan la ci cosaani ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ne yu mag la nga xam ni boo dajale woon sunna lépp ba mu des boobu su boobaa dañ lay boole ci ahlul bidaa doo bokk ci waa sunna su boobaa dañ lay boole min al xawaarij kon loolu daf lay wane ni kat lu rëy la comme ni nga xamee ni lislaam man nga dajale yu baree bari di ko wax waaye benn mbir rek man nga ko def daal di tuub bi génn li nga xam mooy lislaam nga xam ne ñaare day nekk loo xam dafa am luy yu roni ci suufam naka noonu tamit asli bi loolu la benn asli waaye nag dafa làmboo ay mbir yu bari maanaam taxawe ko dafa làmboo ci ay masaalix yu bari waaye salfaañe ko dafa làmboo ay mafasid yu bari xamees na ni borom bi subhanahu wa taala dafa ñoo bind ngir ñu jaamu ko waaye bokk na ci li yombal jaamu googu nit ñi am istiqraar waaye ñu am ku leen jiite ndax bu fekkente ni amuñu ku leen jiite seen xaal
dafay delluwaat ci xaalul jaahiliya fawda xeexoo yooyu mooy am. kon nag njiit dafa am solo ci lislaam loo tax comme doomu aadama ak mankeem ak doyadem alquran ak sunna dañ ñoo forcé ci ñu topp su njiit donte sax dafa nekk ku jeng donte dafa nekk ku jàdd feek mi ngi nekk ab julit ki nga xam ne moom mënuñu jiite suñ amee kartan moom mooy ki nga xam ab yéefar la yàlla moom deful ab yéefar maanaam mu am kiliftees ci kaw ki nga xam ne bu julit te loolu mooy liggéey loolu moo tax yéefar su demen ba jiite ñu am kartan pour mën ko faa jëlee dañ ko fay jëlee waaye feeg mi ngi nekk julit moom la war moom mooy topp ko nga xam ni foofa ab tënk ñëw ci du ci alxuraan du ci sunna buy tënk ni su fekkee dafa jàdd nekk ku feebal ku doyee di koo xam ni am ngeen kartan pour jëlee ko fi dañ ko fa war a jëlee boobu tënk sax alxuraan indiw ko ngir rek sàkki bunt ndax bunt ba soo ko xasee ubbi sax nit dana ñëw fekk koo xam ni mënuñu ko faa jëlee ñu ne am nañ kartan pour jëlee ko fa kon da ngay gis ne asul la bu mag ak wax dëgg yàlla ci képp koo xam ne yaa ngi xam li ci rot ci ay ahadis ak yittewoo gi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ñi topp yoonu salafu saalix yittewoo nañ ko masala bi ba kenn ci boroom xam-xam yi comme niñ ko wax ci bindi jàll ci juróom-benni usul yoo xam ne lim na ko di wax ne alquran leeral na ko ci anam goo xam ni naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne ay awaam lañ sax maanaam xam nañ ko nga xam ni nekkut loo xam ni dafa am lënt yu ci nekk yu jar nit ki di delluwaat sax ci ay borom yi xam-xam wala ay talabatul ilm pour ñu jox leen teg leeral maanaam ci képp koo xam ni daal dégg nga la ko arab moo tax ñuy wax liir alquran jàng sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga fekk ay ayat yu leer nañ di teg ci la masala bi wala boog alal aqal aaya bi nga xam ne moo ci rot di yaa ayuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanazaatum fi cheyin farudduhu ila allahi wa rasul aaya boobu képp ku ko seetantal da nga gis mu tegtale li nga xam ne mooy masala bi waaye boo demee ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni faw dañ koy booleeg alquran ndax buñ lay wax alquran tamit alquran dañ koy booleeg sunna bu ko defee la dese woon a leer sax ci alquran dëgg ba tey bu leeree ci sunna day mel ni ba léegi alquran moo leer te ñaar yëpp dañoo bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala moom mi ni wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal xikma da leen tudd di fàttaliku li nga xam ne mooy xewal yàlla ci yéen ak li nga xam ne si nii moom la wàcce ci yéen muy téere bi bàyyi ko ci téere bi ak li nga xam ne mooy alxikma di sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon daal da ngay daal xam ni masala la boo xam ni wax dëgg yàlla képp ku koy safaane mooy koo xam ni daanaka alxuraan amoo ci seetantal te it li tax seex boobu ñu junj léegi doon yéemu moo di ay nit yoo xam ni sax dañuy woote am njàng waaye dañuy am sàgganti gu rëy ci masala bi nga gis li ñuy wax alxuruj tey nga xam ni loola incha allah mu lañ fas yéene jël di safaanu as-sam' wa taa mooy alxuruj ala al wulaat badalan min as-sam' wa taa safaanu ak ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak ndigalul yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak li nga xam ne mooy doxalinu salafu saalix dëppoog ñi nga xam ne alxawaarij yore mën xaj bu yàgg ba léegi depuis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba léegi comme niñ ko xamee ci xissatu dul xooy sira di nit ñoo xam ne li leen yitteel mooy àdduna donte dañuy làqutoo diine képp ko xam xissatu dul xooy sira wax ju rëy jëm waxoon ci kaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba di ko tuumaal ak ñàkk a maandu tegewut ci lenn lu may àdduna ak alal séddale bu mu séddale te séddaleem lépp di tege ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala xam ni képp koo xam ni gëm nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam da nga xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo koy digal muy jottali dafay jottali rek yuballiqu ma unzila ilayhi min rabbi te su juumoon sax borom bi subhanahu wa taala moom moo koy inkaar kon di yey ci keneen nga ñëw di inkaar ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag di wax ca moom wax ju rëy jooje
ni ko di ko wax naa ko maandul. kon ba mu fi jógee tamit ñi nga xam ne ay xulafa yi sës ci moom alxawaarij seen histoire fës na lool seen digganteeg alxalifa thalith Usmaan ibn Affan radiallahu anhu naka noonu Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu koo ci seet rek da ngay gis ni la ko wuutaleeg ñoom mbiru àdduna la. maanaam bu dee Usmaan ña ngi ko tuumaal tooñ ko ci ni dafa jeng maanaam ci jël li nga xam ni mooy poste yaag yooyu lañ doon xool maanaam jox ko ñoo xam ni ay jigéen ñaaleem lañ. kon loola da ngay gis ne ñoom lañ doon xeex du mbirum diine ci ni kat dafay àtte dafa juum ci àtte yi maanaam ci wàllu mbir yi nga xam ni daal du ci côté boobu dafa àtte wu sharia masalan wala lu ni demee. bu dee ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom gis nga ko loolu lépp rek daanaka lañ ko tuumaal ay tuumaay neen la yoo xam dara saxu ca te moo di ni dafa àtteloo lu dul yàlla. loolu lépp seenu gàtt xam-xam ak ñàkk dégg diine moom moo leen ko yóbbe te loolu feeñ na ci bi nga xamee ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma dem na di def ak ñoom waxtaan pour delloo si leen ba ñu bari ci ñoom yàlla baaxee leen ñu dëpp. kon daal muy masala boo xam ne buñ xoolee suñu jamono dañuy gis ni déggal ak topp njëriñ li rëy mi ngi ci rafetoo goo xam dana am diggante jàngalekati xam-xam yi ak wootekat yi jëme ci yàlla ak seeni njiit seeni nguur te loolu kenn ku ne xam dana yombal seen woote. maanaam ñi nga xam ñoo nekk ca kanam donte dafa am ndëngate ak njuumte yu nekk ca ñoom la war rek mooy jéem a topp alxuraan sunna ci jëflante ak ñoom. loolu dana gën a yombal seen woote dana leen gën a dëgëral. waaye képp koo xam ni nag yaa ngi jàmmaarloo nguur googu loolu dana la jafeñal sa woote ci loolu sax ñuy xool fitna ya mën a juddoo ci yooya boo xamee ne ñoom am nañ kàddu am nañ baat ndax booba lañ sol ci askan wi ba ñu jóg di jàmmaral nguur ñay def loola ñaare duñu yittewoo xam-xam ba set duñu yittewoo sunna ay nit lañ yoo xam ni fawda foo caaxaan yu xolo yooyu rek moom mooy nekk seen yitte àdduna mooy nekk seen yitte mutaalabatul xuquq dañ leen xajal seen aq alal yooyu mooy nekk seen yitte àdduna mooy nekk seen yitte. waaye daawa bu set dellu ci nit ñi woo leen ci tawxiid ak bàyyi bokkaale loolu du nekk seen yitte ndax loolu mu képp ku ko xam rek da nga tal leneen lu may jóg di indi ay fitna. kon niñ ko junjee nit ñi dañ leen a bind ngir ñu jaamu seen borom bañ ko bokkaale dara. loolu nag waxuñu ni la da ngay dem ca ñi nga xam ne ñooy nguur ga nga wax leen loola waaye ñu àtte wa sharia loolu ala kulli xaal mooy li war su ko njiit li defee mooy li war su ko defut mooy li war. waaye nag su fekkente ni yow loolu mënoo ko te xam histoire l'islam xam ñi jaaroon foofu xool duaat yi nga xam ne ñooy duaat yi askanul islam nga xool leen ñi yore woon tarixatul xawaarij lan lañ indil l'islam ci seen woote yooyu fitna yi kese boo ko xoolee xool ñi nga xam nañ leen ci taarixul islam ñu nekk ay xawaarij nga xool ñi nga xam ni min duaatil islam seen woote nga xam dañoo ñëw jëfe alquran ak sunna ci seen jëflante nguur. xoola tey li nga xam ne ad-daawa salafiya fil mamlaka al arabia as saudiya nga xoolal kii fa beesalaat daawa bu wan yoon la jaar bi mu ñëwee lan moo nekkoon yiteem jàngi ñëw jéem a jokkoog wilayaat yi nga xam ñoo fa nekkoon yu tasaaro nga xam ne alal aqal bu ñu nekkutoon état yu mag it amoon na ay état yu ndaw yoo xam ni gox-goxaan yi na ci am ñu leen tënk mu fexe jaar ci ñooñu maanaam fa mu njëkk a jaar lan la fa def kooku ba mu amee gàllankoor ak moom génnut ci moom jëlul jeesi jëlul yet ba mu ñëwee naxanteeg moom ba mu nangu ko mu nekkanteeg moom pour jéem a góorgóorlu
jàngale jéem a am force pour mën a def jihaad kooka deltu ginnaaw dafa daal di wéy defut ci xuruj ca moom révolté wut deful dara keneen ki nga xam ne ci la ñëwaat ba tey yàlla ubbil ko ca ba mu àgg fi mu àgg ab wootam te saaro kooke bi mu ñëwee dafa wax ak moom rek li nga xam si moom mooy li war nasiha layen ca biir ba yàlla ubbil koy bunt mu jàppalante kooka daawa bi mën a continuer amaa nag nga ñëw nag opposé wu nguur di ko sànni ay kàddu yu naqari publiquement comme niñ ko xamee ci doxalinu xawaarij ci bépp béréb foo xam ne ña nga fa da ngay xool seen jëf ñoom ban résultat lañu am ci seen yëf yooyu la ñuy woote est-ce que am nañ ko ñaareel ba mooy lan lañ moo leen faat ci ay masaalix ndax ñoom ñañu waroon a gën yitte woo leen ñooña la ñuy doole woo maanaam ñooña lañ bàyyi ñu nekk ci seeni bokkaale ñu fexe nag nuñ leen jëlee ñu nekk ay àndandoo ak ñoom ñu saxalal leen la ñu nekk ndax bokkaalekat bi moom bu ñëwee nangu la def la ngay imaam nekk ca kanam di xeex état rek mooy la mu nekk laaloo ko kon kenn sant leen ñoom ñu jàmmaarloo ak nguur liñ leen sant moom mooy woote ci jëme ci yoon yàlla ko defee nguur gay tamit la war seen diggante ñoom lislaam jàngale na ko mooy la ñuy def muy njuumte dëgg la wares na leen laay biir su fekkee mën nga àgg ca ñoom nga def soo ko mënut te am feneen foo mën a jaar ba sa kàddu àgg ci ñoom nga def noona waaye du noonu loo xam ne danga koy def publiquement ñëpp di dégg ndax lu dafay safaanoog li alxuraan jàngale wala boog li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te loolu lépp sax dafay delluwaat ci alxuraan nga xam ni moo ni wa ma ataakum rasulu faxudu wa ma nahaakum anhu fantahu ci xadis Iyaad ibn Ghanm wax na li Hisham ibn Hakim ni ko awalam tasma rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man arada an yansaxa li zi sultaan fi amrin fala yubdihi alaaniya walakin liyaxud bi yadi fa yaxluwa bi fa in qabila minhu fa daaka wa illa kaana qad adda allazi alayhi lahu moom Iyaad ibn Ghanm wax Hisham ibn Hakim ni ko xanaa dégguloo yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni man arada an yansaxa ku bëgg a laaye biir li di sultaan borom nguur fi amrin ci mbir maanaam mu mën a doon am ni kooku mutlaq la tënkuñu ko mbir mu mën a doon rek fala yubdihi alaaniya nee na bum ko feeñal ci fésal kon loolu la borom xam-xam di wax ni du dagan al inkar al alani ala al xaakim mu ni walakin li yaquda bi yadi na jàpp ci loxoom fa yaxluwa bihi mu weet ak moom fa in qabila minhu su ko nangoo fa daaka baax na wa illa su fekkee nangu nag kaana xad adda alladi alayhi lahu moom def na la ko war digganteem ak moom muy xadis boo xam ni ibnu abi asim génne na ko ci kitaabu sunna al albani wéeral ko fi taxriji kitaabi sunna kon noonu la yeye ci boroom xam-xam ab daaiya mu jëflante ak nguur benn nga am baat am kàddu mën a àgg ca ñoom toog ak ñoom wéet ak ñoom ca kilifa ga màgga mënoo àgg ca kilifa gu màgga nga am ci ñeneen kilifa yi dox sa diggante ak moom ñoo mën a àgg ñu mën ko àggale ci moom loolu lépp nekk loo xam ne comme niñ ko xamee ci yenn dëkk yi dafay rafetal sa diggante ak ñoom man laa yombalal sa daawa nga mën a nag jàmmarloo ak nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bokkaale man leen a woo ci tawxiid tereloo leen li nga xam si ni tere leen li nga xam mooy bokkaale nga xam ne moo tax ñu bind jaam ñi moo tax ñu yónni yonente yi képp koo xam ni borom xam-xam nga bu wér xam-xam bu sell xam-xam bokk ci ñi nga xam ñooy doone yonente yi noona ngay doxale képp koo xam ne nag doxewoo noona soo jàppee ni ca nga bokk loolu pexe seytaane moom moo leen nax waaye bokku ci ndax salafu saali daw ñu jàmmarloo nguur loolu li muy tegtale it mooy ki koy def ku ne day wane ni kii ku réerile manhaju salaf la
xamul seen taarix xamul seen histoire xamul saxaaba yi nañ doon dunde ndax ku ko xam rek dana am neneen noo taxawee lu bokkut ak ngay taxawaay bu wuuteeg seen taxawaay koo xam ne sa programme yépp moom mooy attaquer nguur nga jàpp ne loolu jihaad la ci jihaad boo xam daanaka du am benn résultat comme niñ ko waxee rek daf lay yóbbee nga faat ay masaalix yu baree bari mooy nguur ngi nga mën a jàkkaarloo ñoom faw nga am mbooloo moo wër ngir ñu dëgëral la te loola nag ña koy def ñëpp ñi am ñu leen di dëgëral far ñu nekkut ay sunnit lañu doon am dañu sol mbubum sunna waaye ñee nekk seen ginnaaw di leen tàcc di leen yëkkati di leen dëgëral duñu nekk ay ahlu sunna bañ dañuy nekk ahlu shirk wal bidaa loolu rek signe la ñoom waroon na leen a jàngal ñi ñoom ñi nekkuñu ci yoonu jub ndax ku nekk ci yoonu jub ña nekk sa ginnaaw mooy ñu baax ña nit ki dafa war a yitte woo am ay altoppe yoo xam ne ñu ragal yàlla lañ wa ja'alna lil muttaqina imama bokk ci ñaanuk ibadur rahman amma yow nga gis ñi topp sa ginnaaw ñëpp doon ay nit ñoo xam ni boo wootee ndaje ñey dajaloo ñi lay wër ay nit lañu doon ñoo xam ni xamuñu tawxiid xamuñu sunna maanaam ñëpp ay mbawor gépp ñooy ànd toog sa ginnaaw loolu la muy tegte la mooy war nga cee yewoon yi li nga nekk wérut kon daal masala la boo xam ne bu jara jox yitte la boroom xam-xam yi lislaam jox nañ ko yitte ginnaaw bi nga xam ne alxuraan tudd na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam faram fàcce ko yaatal ko comme niñ ko waxe léegi comme niñ ko xamee woon ci ñaari bind yooyu ci loolu lañ nekkoon mooy déggal ak topp ñeel njiit te charte ya nga xam ni mooy tax ñu topp leen moom mooy rek nekk julit leneen lu dul loola lu mën a nekk lislaam daf la sant nga muñ donte sax kàttan gaa ngi fi pour jële leen fi suñ nekkee julit sañoo ko comme niñ ko waxee ndax ubbi buntu boobu mën na indi yàqu-yàqu yu rëy rëy ba tax ñu jóg sax ci kaw koo xam ne si ni amuñu kàttan ci moom jàpp ne am nañ kàttan ci moom kon borom téere bi nii wa man xaraja ku génn an imaamin cib imaam min aimmatil muslimin ci njiiti julit ñi fa huwa moom xaarijiyun dafay bokk ci ñi nga xam ñooy alxawaarij ab xaariji la maanaam dafay bokk ñi nga xam dañoo génn ak topp nekk di bokk ci ñi nga xam ñooy kuréelu alxawaarij loolu nu def ko itlaaq ndax ñenn ñi dañuy foog ni ngir nga nekk di bokk ci alxawaarij da ngay dajale mboolem seeni melokaan ña nga am ñoo nekkoon alxawaarij al awwal ña jiitu woon loolu réer la ak ñàkk xam li nga xam ni mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li nga xam ni borom téere bi moom la wax fii loolu la ahadis yi tegtale te mooy itlaq mooy jëmi xuruj rek soo ko defee donte sax xëy na ñoom la nga xam ni seen xuruj ca la lale woon yow àggoo foofa te mooy atakfir ñu njëkk ña dañ doon yéefarloo xaakim bi tax kon ñu ni dañuy génn ci moom waaye ñu mujj ñi moom da ngay gis ñoo xam ni dëgg la ñu baree bari nag dañuy yéefarloo di ko nëbb ndax xam nañ ni takfir moom dafa bokk ci yi nga xam ni dafa bokk ci melokaane alxawaarij benn te ñoom bëgguñu ku leen wooye alxawaarij dafa bokk ci yi nga xam ni képp ku koy def moom sa génn sunna nit ñi dañ koy daal di fésal te bëgguñu kenn ku leen askane leneen loolu sunna maanaam alxawaarij ci moom bëgguñu ku leen askane la loola ñu demee ni al ixwaan al muslimun ak ñi nga xam ne ñoo jaar seeni tànk bari lool assururiya al xudbiya yëpp di kuréelu al ixwaan al muslimun at takfir dafa nekk lu yaatu ci ñoom te ko gën a yaatal gën ko suuxat muy sayt xutb ak ña ko jiitoog ñi ñëw ginnaawam ñoom ñëpp loolu masala la boo xam ne yaatal nañ ko bu ñuy wax loolu mooy suñu jamono ji waaye nag lu yàgg la ñu doon ne ko ca ña leen jiitu woon kon néewaa na nga gis koo xam ni minal xawaarij te takfir nekkut ca moom donte comme niñ ko waxee ñuy bari ci ñoom dañuy làqatu duñ ko nangoo feeñal waaye nag ci seen ni wax dañ koy fekk ci seeni biir wax ci képp koo xam ne yaa ngi seetantal la ñuy wax da ngay gis ni loolee lu ñuy wax la da ngay gis ñoo xam danañ wax ci alxawaarij di dal ci ñoom di wax ci takfir di ko ayibal waaye boo dégloo seeni wax
da ngay gis ni lu ca bari da cay lemu at takfir ci boppam ca ña nga xam ne nag ñi ci bari dañuy askano ci salafe ci seen bopp bokk ci as-sururiya ak képp koo xam ne si ni da ngay seetlu seen wax loola danga ci gis lu baree bari loo xam dafay làmboo ak takfir nga wax la joo xam ni boo ko jëmele ci réew rek la muy tegtale mooy dawla boobu da nga koo takfir da nga ko yéefarlo boo ko jëmele ci nit la muy tegtale mooy da nga koo takfir kon maanaam nekkut ni la lay boole ci alxawaarij rek mooy faw sax nga nekk koo xam ni mu kafir da ngay nekk ab takfir yi man nga bañ a feeñal lool sax waaye jëmmi nga génn rek booba yow dañ lay boole ci alxawaarij kon loolu mat a xam la maanaam dañuy leeral rek di wone ni ñu bari ñi nga xam ne si ni dañuy def xuruj ñu ci bari seenu takfir dañ koy nëbb waaye soo ko gisutoon timit da nga gis xuruj ak bépp anam guñ ko defee nag su booba jàppal ni kooka minal xawaarij donte sax deful takfir te xuruj boobu da ngay gis yu baree bari ñoom da ngay gis tamit dañuy wax ne al xuruj bi sayf loolu mooy manhajul xawaarij waaye su fekkente ni wax la inkaar fil manabir comme niñ koy defee ñoom as-sururiya wal xutbiya ak al bannaiya ñoom ñetti kuréel yooyu yëpp kenn ku ci nekk ci manabir yi da ngay taxaw di def inkaar al inkaar al alani ala al xaakim maanaam di jéebaane ki nga xam ne mooy njiit li ci manabir yi nga xam te lañ taxaw di defi xutba wala béréb yi nga xam te lañ def di waxtaan di leen jéebaane di leen jaxaseeg ñi nga xam ñooy askan wi muy loo xam ne lislaam daf leen sant ñu defe ko neneen comme niñ ko waxee léegi ci xadis bi nga xam ni ibnu abi asim indi na ko kon ngir ñu nañ xam bu baax daal ni alxuruj gën na yaatu loolu nekkul ni faw nga nekk ab takfir yi soo demoon ba nekkoo ab takfir yi te nga def xuruj te xuruj boobu nekkul ni mooy alxuruj bi sayf rek waaye alxuruj bil kalaam alxuruj bi sayf mënu nekk lu dul ni def ko jiit alxuruj bil kalaam nga xam ni sax loolu kon moo gën a doy war maanaam làmmeñ alxuruj bil lisaan axtar min alxuruj bis sinaan comme ni ko boroom xam-xam yi di waxe ndax alxuruj bi sayf muy génneeg jaasi jàmmaarloo nguur xeex ak moom maanaam ci arme rek lañ ci jublu loolee mënul nekk lu may ni dañoo génn ca wax ba noppi wax moom mooy tax loola xew kon wax jooju sax dañuy gis ni moom moo gën a doy war ndax mooy wasila bi leen di àggale te loolee maanaam dañuy wax ne alwasailu laha ahkaamul maqasid ki nga xam daf ni alxuruj bi sayf loolu mooy alxuruj amma alxuruj bil kalaam fa laysa bi xuruj kooku déggul sharia alwasailu laha ahkaamul maqasid dafa bokk ci wasail yi lay àggale ci xuruj bi sayf mooy alxuruj bil kalaam xirtal nit ñi xabtal leen ci kaw nguur wax ay sikkam sosol ko lu ne nga wax loolu mooy tax nag xol yi daal di jóg commencé xamaasa dugg ko ñu jóg nag wut arme jàmmaarloo nguur kon ku taxaw naa wax wala lu ko nuru ci woo nit ñu génn di fuur ci kaw nguur def ay mudaharat indi ay fitna maanaam fexe ba nga xam ne nit ñi nguur ak bant yi lañ yemale nga xam ni lu waay jël rek xëpp ci kaw nguur duñ leen jox benn cër kon islam bu ñuy sant ñu jox leen cër tegtiwul ni seeni jëmm la dañ ñoo sant ñu déggal leen topp leen ak ndëngate gu mën a nekk ci ñoom moo xam ndëngate gi ci seen bopp la wala ndëngate gi ci atte yi la te mooy li yàlla atteloo ñu bañ ko atte comme ni nga xam ne lañ ko xamee ci jamono al abbasin ñu dugal ci seen atte loo xam ne si lu da atte sharia bal loo xam sax kufru la di ca forcé nit ñi waaye ndëngate gi tamit mën na nekk sax ci ñu jalgati aqi nit ñi di leen tooñ ci seen alal ci seen yaram bay rey ci ñoom sax ay nit buur bi daal lu mu jéng-jéng lañ la sant la muy def te muy ak mooy nanga ko bañ ci sa xol soo mënee am accès ci moom mën a wax ak moom lay ko biir comme ni ko lislaam bëggee te yàlla tax nga def ko soo ko mënut lañ la sant moom mooy muñ waaye doo génn kon daal liñ bëggoon wax rek mooy alxuruj bu ñu jàpp ni moom mooy alxuruj bi sayf mooy génn ngànnaay kese waaye lépp loo xam ne dafay nekk moyen pour àggale ci génn ngànnaay
mooy yi ñu wax ci ay wax ay xabtal ay manifestation ak yëf-yëfaan yooyu ñu xam yëpp dafay dugg ci biir donte sax ni ko ab takfir yi di yéefarloo nguur kon yooyu bu ko nit ñi xamee yitte woo jàng xam-xam ak woote woo nit ñi xamal leen tawxiid moytandikuloo leen bokkaale loola suñ ko defee rek jàmm ni ñooy danañ dem ba askan wooye ñu yar leen ci tawxiid ak moytu shirk boo liggéey ci ñoom la nguur di génne su ko defee su boobaa lañ doon wut mën a nekk lu yomb waaye nag nga bàyyi fii li nga xam ni mooy jiw wi defaroo ko la jot a meññ nga dem maanaam wala nga dem ci kaw daal nga bëgg a defar ci kaw te defaroo suuf gi mooy da nga dem bëgg a tabax ca kaw te fonde woo suuf gi loolu moom mooy nga bàyyi fi nit ñi nga xam ne ëllëg ñooy màgg ñooy yore nguur nga dem fekk ñu toog ba noppi yore arme yore doole yore lu ne nga ñëw ni da nga leen di forcer pour ñu àtte nit ñi ci li nga xam mooy charia te charia boobu ngay woote dëgg woo ci ndax charia da nga ko war a àtte woo ci lépp maanaam nekkul ni nguur gi rek moo war a àtte woo charia moo war a àtte nit ñi ci charia waaye nit ñi seen bopp dafa am loo xam ñoom it dañuy àtte charia ci seen bopp dafa am loo xam nguur gi terewu leen ko ñoom seen bopp war nañ caa mën a àtte seen bopp ci charia te nguur gi terewu leen ko te ñoom ñoo ngi koy salfaañe it ñooñu da nga leen a war a woo wax ak ñoom te ñooñu moo gën a jàppandi ci yow kon mu ne man xaraja ku génn an imamin min aimati almuslimina fa huwa xaarijiyun qad shaqa asal muslimin wa xaalafa al athar wa mitatuhu mitatun jahiliya mu ni képp koo xam ne génn na ci imam ci aimati almuslimin ab xaariji la xaar na yatu julli ñi maanaam taqale ne seen mbooloo wa xaalafa al athar mu wuteeg athar muy ahadis yi nga xam dafa bari lool comme niñ ko waxee léegi bàyyi ko ci yonent bi alayhi salatu wasalaam sax ci kutubu sunan loolu lépp képp koo xam ne def nga lii di wute nga ak athar yooyu wa miitatuhu nee na bu faatoo ak faatoo miitatun jahiliya faatu ceddo ya la ndax ñoom am ñu woon njiit fawda moo nekkoon seen diggante ñu daan xeexoo ci ay mbir yu ñàkk solo yoo xam ni ay bàyyi ma sax waruñu caa xeexoo kon daal lii bokk na ci melokaani xawaarij mooy al xuruj bokk na ci seeni melokaan yoo xam ne daal moom boo leen xamee dëgg-dëgg da ngay gis ni seen mbir dafay dellu ci ñaari cosaan te mooy at takfir bil kabira wa takfirul xukkaam bi gayri ma anzala allah boo xoolee seen cosaan yi ci bari foofu lay dellu takfirul xukkaam moo leen yóbbu ñuy def al xuruj ala al xukkaam moo tax ñu génn ci al xukkaam di def xuruj ci ñoom loolu lépp di delluwaat ci mabdaul xaakimiya nga xam ne moo nekkoon diggante Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ak ñi nga xam ñoo génn ci ñoom nga xam ñoo gën a fees ci alxawaarij naka noonu at takfir bil kabira moom it yenn ci seeni usul foofu lay delluwaat lu demee ni ki wax gi ñuy wax ni maanaam ahlu naar yuxalladuuna fi naar ak di tere li nga xam ne mooy wax ni dàq li nga xam mooy ashafaa loolu dafay delluwaat ci at takfir bil kabira ndax ku def bàkkaar bu mag dañu wax ni yéefar nga léegi nag ku nekk yéefar boo demee sawar doo fa génn danga fay sax kenn du la mën a ram kon bokk na ci seeni usul mooy nafyu shafaati wa qawlu bil xuluud fi nnaar sax sawara wax ni safaa amut ahadis yi nga xam dafa ñëw di saxal al shafaa yooyu yëpp ñu dàq ko loolu bokk na ci usul xawaarij loolu tax al imam ibn abi daawud mu ni wax qul yuxriju llahu alazimu bi fadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tudrahu ala annahri fi lfirdawsi taxya bi maaihi ka xabbi xamili sayli idaa yadfahu wa inna rasula allahi lilxalqi shaafiu wa inna adab alqabri bilxaqi mudahu nga xam ni foofu dafiy leeral lu jëm ci melokaani xawaarij waaye mu digle fa li nga xam ne mooy maanaam lu bokk ci cosaani ahlu sunna wal jamaata mooy saxal li nga mooy shafaa ngir wuute ngem alxawaarij ak almu'tazila ñi nga xam dañoo weddi loolu kon fii nii daf fi saxal al shafaa ñeel ahlu sunna wal jamaa wu ne pour wane ni seeni cosaan la waaye contraire bi pour won la ni ci cosaani alxawaarij maanaam la bokk maanaam contraire bi te moom mooy nafyu shafaa loo tax ginnaaw bi mu waxee loolu mu ni wala tukfiran ahla salaati wa in asaw fa
fa kulluhum yaasi wa dul arsi yasfahu bul yéefarloo ahla salaat mooy julit ñi wa in asaw donte sax dañoo mooy maanaam mooy goo xam ne génnewu leen ci lislaam bàyyi wuñ julli ngir ni dafa bokk ñi nga xam ne dañu jàppe ni ku bàyyi julli yéefar nga waaye defuñu beneen kufr it mu ni ñoom ñëpp dañuy mooy ki nga xam mooy borom as di jéggale an bépp bàkkaar borom bi subhanahu wa taala daf koy jéggale bu fekkente nit ki tuub na ko balaa muy faatu su dee la mu faatuwaale bu dul bokkaale dañ ko koy jéggal bu dul bokkaale du kufr mu teg ca nag daa di indi tënk loolu mu ni wala taxtaqid ra'y al xawaariji innahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wa yafdaxu bul fas pas-pasu al xawaarij ndax pas-pasu xawaarij kat pas-pas la boo xam ni képp ku ko bëgg dana la alak waaye dana la gàccal kon loolu ay abyaat la yoo xam ne danga ciy déggee melokaani al xawaarij yiñ doon junj léegi bokk na ca at takfirul xukkaam bi xayri ma anzalla attekat yi nga xam ne attewuñ ci li yàlla wàcce wala maanaam takfirul muslimina bil kabira ñaar yooyu mooy seeni usul yi nga xam ne boo ko xoolee yeneen yi ci des parce que yëpp dañuy bootuwaat ci loola kon al imam al barbahari li mu wax fee moom indiwul sax nga nekk koo xam da ngay yéefaru la waaye jëmmi rek nga def xuruj loole nag nekkul loo xam ne daf ko wax rek teg waaye ahadis dañ koy tegtale bu ñu demee ci saxiul buxaari ak muslim ci lafz boo xam ne buxaari ci xadis ibn abbas radiallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam al buxaari ak muslim génn nañ ci xadis ibn abbas ci lafz boo xam ni al buxaari moo ko jële ci moom mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kariha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man xaraja min asultaani shibran maata miitatan jahiliya mun képp koo xam ni sib na am na lu ko naqari ci njiitam shay'an dara man kariha ku sib na min amiri ci njiitam shay'an dara loolu boroom xam-xam dañuy wax ni nakira fi siyaaqi shart tufidul umum maanaam bayiwul dara lépp loo mën a sib ci sa njiit maanaam tànk ma ngi nekk julit ndax nekk gi mu nekk julit moo tax mu nekk sa amir kon ginnaaw bi mu nekkee julit lépp loo mën a sib ci moom ci ay jëf yu mu def moo xam ay mooy yàlla yoo xam ne dafay yem ca moom xaasir wala sax mooy yàlla yoo xam ne dafay xañ nit ñi seeni àq wala sax dafay jalgati àq yàlla te génnewu ko ci lislaam mu ni lum ca mën a doon lum ca mën a doon fal yasbir na muñ maanaam bu mu def xuruj li njubli ci muñ gi mooy bul def xuruj ci kawam maanaam fi taa maanaam bul def xuruj ci bàyyi li nga xam mooy taa fil maaruf maanaam continuel di ko topp fil maaruf ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon comme niñ ko jàngoon ci xadis yi jàll ci xadisu Awf ibn Malik al imam Muslim bi génn ko la waxoon mooy maanaam boo gisee muy def naka sul noona nee na fal yakrah ko gis muy def loolu nee na fal yakrah ma yati min maasiyatillah wala yansaana yadan min taa na bañ la nga xam mi ngi koy def ci mooy yàlla waaye nag bu mu rocci loxo topp maanaam na continuer di ko topp bañ a génn ci moom kon fal yasbir sabr mooy li la war mu ni fa innahu man xaraja min as-sultaani shibran képp koo xam ne génn na ci nguuram maanaam bañ ko topp shibran lu toll ni ki shibr loolu tamit nakira fi siyaq sart ba tey la maanaam génn ci sa nguur lu toll ni ki shibr nga xam ne mooy li dale ci baaraamu déy bi ba ci baaraamu sànqaleñ bi ci fekkee danga koo taalal boo xam ne mu'taad la maanaam ëpput maanaam baaraam yi xarale woo leen xarale bu yaatu ba mu ëpp waaye kébale woo leen tamit loole mooy tolloog shibr maanaam lu tuutee noonu soo ko génnee ci sa nguur loolee rek daf lay dugal ci li nga xam ne mooy yoon alxawaarij soo faatoo ci loola neen ko faatu ci loola maata miitatan jaahiliya dafay faatu ceddo comme ni ñu koy waxoon léegi kon xadis bi da ngay gis ni tegte na li nga xam ne moom la al imam al barbahari wax te tënku ko ci leneen maanaam amul leneen luñ ko tënk jëmmi rek nga génn ci sa nguur donte sax tuuti na ba toll ni shibru dañ lay jàppee koo xam ni boo faatu da ngay faatu ceddo mooy anta xaariji loolu kon xadis la boo xam ne al buxaari ak muslim solo nañ ko lii lafzul buxaari la
naka noonu timit sax na ci saxiixul Buxaari ak Muslim ci lafz boo xam Muslim moo ko solo ci Junaada ibni Abi Umayya mu ni daxalnaa ala Ubaadata ibni Saamit dañoo ñëw ca Ubaadata ibni Saamit wa huwa marid fekk mu feebar fa qulnaa xaddisnaa aslahaka Allah ñu ni ko waaw dañoo bëgg nga waxtaanal ñu yal na la yàlla yéwénal baaxal la ci xadis boo xam ni yanfau llahu bihi samitahu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën nañu cee jëriñ te nga dégg ko ci yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala mu ni daana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñëw woo fa baayanaahu ñu jaayanteeg moom fa kaana fii ma axada alayna mu bokk ci lim jaayante woon ak ñun an baayana ala sami wa taa nee nañu jaayante ci dégg ak topp maanaam suñuy nguur suñuy njiit képp ko xam ne yàlla teg na ko ci suñu kaw mu jiitu ñu nekk ab julit nee nañu jaayanteeg moom ala sami wa taa fi manshatina ci li nga xam ne si ni moom mooy lu ñu neex wa makrahina ak lu ñu naqari maanaam daal nañuy jaayante ak njiitu julit an bayana ala sami wa taa nañuy jaayante ak njiitu julit moo xam jaayante ga ibtidaan la julit ñi njiit am ku leen war a jiite ñu jaayanteeg moom ahlul xalli wala aqdi jaayanteeg moom wala sax ahlul xalli wala aqdi jaayanteeg moom ba noppi ña ca des nga xam ne ñooy al toppe ñoom it ñu nangu loolu mooy seenu jaayante nangu gañ koy nangu fas yéene topp ak dégg ka nga xam ne mooy njiit la fil maaruf su fekkee julit la loolu mooy seenu jaayante maanaam jëmmi rek i'tiraaf nangu ni moom mooy seen njiit ndax ñàkk gaa nangu la muy tegtale mooy kon mooy ñàkk a topp ak ñàkk a déggal nga xam ni kon ki nga xam ni nanguwul loola ci xolam moom su defee loolu kon daf ko def ci ñàkk pexe nga xam ni kooku kon day jàpp ni moom amul njiit maanaam benn nga jàpp ni am nga njiit wala nga jàpp ni yow amoo njiit bu fekkente ni nag la al imam al Barbahari waxoon ca la jiitu mooy du dagan ci benn julit muy fanaan di fos ni moom amul njiit te fekk na am na ku jiite bu njiit li xasee am rek la war bu fekkee julit la mooy nga nangu ko ni mooy sa njiit waaye fas ci soxol sax ni du sa njiit loolee xuruj lañ koy jàppe donte sax yaa ngi ñàkk pexe di dégg ak topp ngir xëy na ragal loraa ngi ci sa kaw yaram wala ci sa kaw alal nga xam ne loolu dafay nuroog ña nga xam ne rek ñoo nanguloon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te gëmuñu ko wala ñu nangul yàlla ci biti te gëmuñu ko kon melokaan boobu ki nga xam ne jàpp na ni njiitul julit ni du njiitam waaye nag comme ragal na loraa ngi ci kaw muy nangu yëf ya xaala ñooñu lay xaw a ndur kon li nga xam ne moom la alxuraan jàngale sunna jàngale ko boroom xam-xam lislaam jaar te mooy loolu amut séparé bu ñu séparé ci mbir yi maanaam njiit li benn la ci ni ko aay bi wax ya ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum benn charte boobu la ñu tegal ulil amri minkum beneen charte bi ci génnaat mooy topp ga nga koy topp dafay nekk fil maaruf te li koy tegtali ci aay mooy ñàkk répété wa atiu fi xaqi ulil amri mu ni rek wa atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum bu dee ci ahadis yi leer na comme ni ñu ko waxee woon ci jàll illa an taraw kufran boo waxante mooy sax xadis bi ñu wax ni nga xam ni kon nee na fa kaana nekkoon fi ma axada alayna li mu jël ci ñun an baayaana ñu topp ñu dégg maanaam ñu jaayante ala sam'i wa taa ci dégg ak topp fi manshatina ci li ñu neex wa makrahina ak li ñu naqari wa usrina wa yusrina maanaam bu jafeñee ak bu yombe wa atharatin alayna ak boo xamee ni sax am na égoïsme koo xam ni mi ngi bàyyi ko ci ñun di daal ci suñ kaw athara moom mooy ananiya mooy linfiraadu bi ma fi xaqul xayr mooy nga wéetoo loo xam ni ak ñeneen ñi ngi ci te loolu ñaare dana faral di dal nguur yi waaye lislaam lam la sant mooy nga déggal leen topp leen ngir ne la nekk ci loola ci ay njëriñ duñ ko gam-gam léegi la mën a juddoo ci loola ci ay lor nga xam ni islam digliwul loolu pour protéger nguur googu ci boppam waaye pour protéger la yow protéger li nga xam mooy diine ci donte nguur gi comme niñ ko waxee jeng na gépp jeng waaye nag feeg mi nekk jullit rek toppal waan la nunazi al amra ahlahu ñu bañ a xëccoog mbir mi ñu bañ a xëccoog mbir mi ahlo maanaam ñi nga xam ñoo jiite maanaam as sultaan ñu bañ a xëccoog moom li nga xam ne mooy la mu yore loolu li lislaam santaane ki xës jiite nañ ko bàyyi mu jiite leneen lu am nag ay mbir la yoo xam ni yu gaar la
maanaam suñ demee ba sës loolu tax ñenn borom xam suñ demee ba sës nag nga xam ni pexe amatut ba xëy na mu nar a àgg ci buñ defut maanaam ab yéefar jiite loolu mën naa dellu ci ñi nga xam ne ar-ra'iya maanaam soo xamee ñoom jóguñu da jéem a tànn keneen su boobaa ab yéefar mën naa jiite wala ñi nga xam ne si ni sax ñoom ñooy xëccoog moom suñ demee ba gis ni kat suñu nanguwut accepté pour xëccoog moom mën naa teg ñeneen ñoo xam ni mën nañ ko faa jëlee ñeneen jiite su boobaa ay yeneen mbir la yuy gaar yoo xam ni lay tegee ba tax borom xam-xam yi wax lañ ca wax te moom mooy irtikaabu axafi dararayni maanaam liy cosaan an la nunazi al amra ahlahu mooy kenn sax du opposé wu kenn du opposé wu donte sax moom nguur gi ci boppam moo daganal loola kenn du opposé wu ndax lislaam moo leen ko tere waaye buñ demoon ba nga xam ne ñoom suñ opposé wut ki fi nekk moom jël na ñeneen teg leen ñoo xam ne ay yéefar lañ pour ñu opposé woog moom te yëf yi mën na demee noo xam ni mën naa jaxasoo ba yëf yi wëlbatiku maanaam ab yéefar toog moo xam moom ci boppam moo fa bëgg a teg sax ab yéefar ngir xëy na ñàkk xam diinam ak kàccooram lu ci mën a nekk rek am na situation bu fi tolloo mooy tax nag nit ñi jóg ngir war a maanaam jàmmaarloo wala boog jéem a def ay effort ngir maanaam ab julit continue di fi toog moo xam nag keneen lay doon moo xam ki fi nekkoon lay doon waaye ab yéefar du leen jiit ndax bu leen jiitee it booba day am lenn lu taxaw te mooy jéem ko fee jëlee su fekkee mën nañ ko kon nag am na luñ ko gën a mën a fegi lu gën a ndaw te boobu dafa bokk ci lislaam li mu teg mooy irtikaabu axafi dararayni li dafi alaahuma kon ci yooyu anam rek lay dagane waaye lu dul loolu moom li xadis wax mooy opposé wu sax dañ koy tere wa an la nunazial amra ahlahu ñii fale it kiñ xas fal dañ koy bàyyi rek mu jiite tànk demut ba jël keneen teg ko fa loolu mooy li islaam santaane comme ni nga xam ne lañ ko waxoon ci bindi jàll mu ni qaala illa an taraw kufran bawaxan indakum min allahi fihi burhan maanaam bu ñu xëccoog njiit li mbir moom nga xam ne moom la yore lu may ni da ngeen a gis kéefër bawaxan gu fes indakum min allahi fihi burhan loolu di ay charte yu bari comme ni ko ibnu usaymin rahimahullah waxe illa an taraw mooy ngeen gis loolu charte la maanaam du loo xam ne nga naan dégg naa kufran la nga gis di kéefar tamit du loo xam ne leneen la nga tege ni ak kufr la waaye ba waxaan dafay nekk loo xam ne si lu leer la du am benn nattale kenn du ci sikk sàkk dafay nekk kufr boo xam ni ba waxaan ñëpp dañuy xam ne lii kufr la indakum min allahi fii burhan ngeen am tamit muy beneen charte muy ñeent kon indakum min allahi fii burhan ngeen am ci aw layu mat sëkk ci moom ndax man ngeen a gis li ngeen gis nekk kufr nekk gu leer waaye nag ba tey charte yay tax ñu wàcce àtte bi ci kawam burhan am ngir ñu wàcce àtte bi ci kawam charte yooyu matiwut wala mawaani am ci yoo xam si ni maanaam daquwuñ maanaam ay maani mën na fa nekk bu tax ñu wàcce li nga xam mooy àtte bi ci kawam kon ibnu usaymin rahimahullah fii tudd na fi ñeent charte te mooy faaw ruya bi am faaw mu nekk kufru faaw mu nekk bawaax faaw it mu nekk loo xam ni jullit ñi dañ ci am burhaan ni kii kat yéefar la surur yi mat na mawaani yi dàqu na mu tekki ni wala yaxillu du dagan xitaalu sultaani xeex ak nguur wala alxuruju alayhi du dagan timit génn ci moom xitaalu sultaan xeet la ci xeeti génn yi bal génn yi gën a doy waar wala alxuruj alayhi kon alxuruj alayhi dafa ñëw min baabi atfi al aam ala al xaas ndax bépp xitaal xuruj la waaye nag laysa kullu xurujin xitaalan am na ci xuruj loo xam du xitaal comme niñ ko leerale léegi attaqué nguur ci kaw manaabiri loolu xeetu xuruj la mudaxaraat yi loolu lépp ci xeetu xuruj la doonte moom ci boppam sax moo ko daganal ndax loolu lépp ay aadaat dafa bokk min aadaatil kuffaar comme ni ko boroom xam-xam yépp di boroom xam-xam ahlu sunna dëppoo ci loolu al mudaxaraat min aadaatil kuffaar maanaam du dagan lislaam di ko faje ñooñu lislaam di ko faje seeni naqar di ko sàkkoo seeni aq donte sax ki leen jiite moom moo leen daganal loola ndax lañ ko war a topp mooy al maaruf waaye du ci al maasiya te lii nag al maasiya lañ leen koo tere ci lislaam
kon du dagan ñu xeex ak nguur du dagan ñu génn ci moom donte sax moom daf leen a permettre ñu génn ndax génn googee génn loolu du àqam loolu moom ko loolu àq yàlla la yàlla moo ko tere yàlla moo ko tere kon moom su leen ko mayoon tamit du tax ñu def ko mu ni wa in jaara donte sax dafa jeng moom nguur gi kenn warut génn ci moom mu ni wa dalika li xawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li abi dhar alxifaari isbir nanga muñ wa in kaana abdan xabashiyan donte sax jaamub maanaam Éthiopie la loolu ñëw na ci saxi muslim an abi dhar am ci beneen lafzu la xëy na al imam al barbahari baat bi mu indi muy isbir loolu moom li sax ci saxi muslim liñ gis mooy abu dhar dani inna xalili awsaani maanaam sama xarit awsaani daf ma dénk an asmaa wa uti ma maanaam déggal sama njiit wa uti ma topp wa in kaana abdan mujadda al atraaf doon dafa nekk jaam boo xam ni loxo yaak tànk yi dañoo dagg ci benn riwaaya abdan habashiyan wax gi mu wax ni sama inna xalili loolu saxaabi dañ ko daan wax lu demee ni ki abu hurayra ci xadisul wudu wax na ko maanaam wooyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xalil donte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daw leen jàpp li nga mooy xalil comme ni mu ko waxee ni law kuntu muttaxidan xalilan la taxastu aba bakrin xalilan walakin allah taxadani xalilan kama taxas ibrahima xalilan mu ni sooy kon damee jàpp xarit kon danaa jàpp abubakar xalil muy xarit waaye nag yàlla moom a jàpp xarit kon moom du jàppaat keneen xarit ginnaaw bi ko yàlla jàppee xarit waaye nag saxaabi yi seen bopp ngir bëgg goo xam ne bëggoon nañ ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ci daan gis koo xam ne dafay wooye yonte bi sallallahu alayhi wa sallam sama xarit la ñeekul timit kenn ku ci nekk ni mu daan jëflante yow da ngay jàpp ni yow rek maanaam lam la bëggee ak yëg-yëg ba nga am ci moom da ngay day mel yow rek ko defal ba nga xam ne si lii da nga taxaw ni kii sama xarit la kon xadis bi di xadisu abi dhar moom it day wane li nga xam ne moom al imam al barbahari wax fi moo di nee na sama xarit dénk na ma déggal sama njiit topp ko donte dafa nekk jaam boo xam ne si ndax mu jaddaal atraf maanaam loxo yi ak tànk yi dañoo dagg muy delluwaat ci bind yi jàlloon muy wane ni ki nga xam ne dafa not bil xalaba ndax ku mel nii ci xalaba rek la mën a tooge kookee dañ ko war a déggal dañ ko war a toppal en sek mi ngi nekk li nga xam si moo di jullit di gën a leeral li nga xam ne masala bi rek wane ni benn charte bi nga xam ne moom mooy tax maanaam nga bañ a intiraaf njiit li mooy mu bañ a nekk jullit su xasee nekk jullit la war mo mooy topp ko su fekkente ni ña jaayante di ahlul xali wala def nañ ko ñi ci des dañ leen di fekk si su fekkee dafa not tamit li war ñëpp mooy daal di intiraaf noole te moo di seenuk jaayante ñu mu nekk seen njiit ba tey al imam al barbahari indi li firndeel tere li nga xam ne mooy xeex ak nguur di woote ci li nga xam ne mooy muñ mu ni wa qawlihi lil ansar isbiru xata talqawni ala al xawdi ak wax gi mu wax waa lansaar ni leen isbiru muñ leen xata talqawni ba ngeen dajeeg man ala al xawdi te la nga xam ne si moom mooy maanaam bassin ba muy mbalkaam ma nga xam ni moom lañ koy defal ci yowmal xiyaam ci saaxatul xiyaama nga xam ni guddaayam ak yaatuwaayam day tolloog doxub weer ku ca naan dootoo mar ay kaasam yi ñi naane day rafet comme bidiwi asamaan bare comme bidiwi asamaan dégg nga maamu weex comme soow neexe comme lem xawdu boobee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen muñ ba ngeen fay dajeeg man maanaam bu leen génn sama sunna di nekk loo xam ne ma nekk sabab ci ngeen ñàkk dajeeg moom ci loole kon loola ak bégale ngi ci pour won leen li àdduna amul solo muñ leen ngir ngeen mën a dajeeg man ci la nga xam mooy alxawdu kon ishaara mi ngi foofu ci muñ loo leen daal timit ba bañuy faatu ndax bañuy dajeeg mu ci xawdu ba moom faatu rek moom mooy tàqale moo leen tàqaleeg muñ gi kon maanaam duñu tàqali goog muñ gi sax maanaam amul benn tënk bu ñëw ci xadis bi bu naan na ngeen muñ ba nangam ak nangam wala na ngeen muñ ci nangam ak nangam waaye muñ leen dañ ko itlaaq kon na ngeen muñ ci lépp waaye tamit amul ba nangam ak nangam ci wenn waxtu bal ba ngeen di faatu dajeeg man ci li nga xam ne mooy alxawd loolu ñëw na ci ay ahadis yu bari ci saxiix Buxaari ak muslim ci lawzu muslim ci hadisu anas ibnu malik mu ni an usayd ibnu xudayr jële nañ ci usayd ibnu xudayr mu ni ana rajulan min al ansar
benn waay ci wàll ansar mu ne ana rajula min ansar xala bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wéet ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala mu ni ala tastaamiluni kama staamaltu fulanan xanaa dooma liggéeyloo comme ni nga liggéeyloo diw maanaam dooma jox poste comme ni nga ko joxe diw fa qaala innakum satalxawna baadi atharatan da ngeen dajee maanaam ak égoïsme sama ginnaaw gu jóge ci ñi nga xam ne ñoo leen di jiite boobaa nag fas biro muñ leen xatta talxawni alal xawdi na ngeen muñ ba ngeen di dajeeg man ci nga xam alxawdu muy mbalka moomu nga xam ni mooy mi ñu wax léegi kon muñ gi amut fenn fuñ koy tënk wala ci len luñ koy tënk bal ci lépp ngay muñ bal da ngay continuer ak moom ba ngay dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn du dagan lu may bu ak kufur amee bàyyi ko ci njiit li te fekk ñu am qudra mën a génn ci moom ñu demee ni ki al ixwaan al muslimun seen njiit yi al xaradaawi ak gàngooram ci benn xadis bu am sax na ci saxi muslim di xadis Xudayfa ibnul Yamaan nga xam ni ma ngi cay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi cay wax ni maanaam tasmaa wa tutiu lil amir bi ko Xudayfa laaj ci njiit yooye nga xam ni mi ngi ko doon laaj mi ngi ko doon leeral naa seen xool ya ay xooli seytaane lañ ci yaramu nit nga xam ni ñuy jiite jullit ñi wala yastannuuna bi sunnati ñëw na ci maanaam la yahtaduuna bi hudaay wala yastannuuna bi sunnati wa sa yaqum fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin dana am ñoo xam ni ñuy jóg taxaw seen xoli seytaane la ci yaramu nit mu ni ko kayfa asnax ya rasulallah boo boobaa naka lay def in adraktu dalik man su mu fekkee loolu mu ni ko tasma wa tutiu lil amir su boobaa na nga déggal topp ki nga xam mooy njiit li wa in duriba dahruk wala boog wa in daraba dahruk am na ñu wax loolu wa in duriba dahruka wa uxida maaluka maanaam na nga déggal njiit topp ko donte daf la dóor wala mu jël sa alal su boobaa fasma waati na nga dégg na nga topp léegi ñoom ñu ne xadis bi bokkut ci usuli muslim maanaam dafa wéradi parce que al imam ad-Daaraqutni nee na dafa wér léegi nag boo seetantale yenn ahadis yi fi romb man kariha min amirihi shay'an loolu rek dugalaale na xadis bi booba ba fal yasbir kon na nga muñ dañ ko itlaq kon ñu dóor laag ñu jël sa alal ak yépp dafay dugg ci biir naka noonu ci xadisu Ubadat ibnu Saamit maanaam fa kaana fi ma axasa alayna an baayana ala sam'i wa taa fi manshatina wa makrahina li ñu neex ak li ñu naqari wa usrina wa yusrina wa atharatina alayna ak maanaam égoïsme boo xam ne am na bàyyi ko ci ñoom daal ci suñ kaw wa an la nunasiha al amra ahlahu ñu bañ a xëccoog ñoom dara illa an taraw kufran ba wax maanaam ba bañuy gis ak kéefar nga xam ni kon xuruj du dagan ak luñ la mën a def da ngay muñ kon ñeewaana xadis bee dafa doye di mooy kon dégguñu xadis yi nga xam ne dafa moom al Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci te xadis la boo xam ne si ni bu wér la waaye seen xaala mooy rek li yàlla doon wax wa ida du'u ila allahi wa rasuli li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun wa in yakun lahum alxaqu yatu ilayhi muzinin boo leen woowee ci yàlla ak yonent bi ngir ñu àtte leen nga gis leen ñuy duum mooy suñ gisee lenn nag lu ñu mën a jàpp loo xam jàpp nañ ni daf leen dimbali jàpp nañ ni seen àq la nga gis ñu daal di nag daw wuti ci loolee womatu ngir jël kon jàpp guñ jàpp ci xadis bi naa dafa wéradi loolu ñàkk a xam la ndax même suñ leen nangu loon ni la xadis bi wéradi na ahadis yi ci des yëpp yiñ mboole mi ñu ci wax dafay tegtale ni muñ gi moom lu war la ba faw kenn warul génn ci ki nga xam si moom mooy nguur kon yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala baaxe ñu topp ñi nga xam ne ñooy njiit xam ña nga xam ne ñoo génn ci ñoom waaye tamit képp koo xam yaa ngi woote woo sunna nga moy tandiku kuréel yooyu dañ ci ñoom bañ a jaxasoog ñoom waaye nga inkaar la ñu nekk tamit ndax loolu lépp soo ko defut dañ lay boole ci ñoom te loolu la borom xam-xam yi jàngale loolu la alxuraan jàngale moom mooy faw nga moytandiku ahlul bidaa sori leen faw tamit nga inkaar la nga xam dañ caa nekk lu dul loola bu boobaa dañ lay boole ak ñoom comme niñ ko waxee loolu mooy li sax ci texte yi hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima maa ngi fàtte sax li mujj muy jumla bu mujj bi mu ni walaysa bokkul mina sunnati ci sunna qitaalu sultaan xeex ak nguur fa inna fiihi ndax nekk na ci xeex ak nguur fasaada diini yàquteeg diine wa dunya ak àdduna
loolu moom mbir la moo xam ne képp ko seetantal xalaat ci dëkk yi nga xam ne fitna yu mel noonu jaar na fa rek da nga daal di xam li imaam bi di wax seen diine yàqu na waaye seen àdduna yàqu na